mu ne xanaa déggoo li ma la jàngaloon noonu naa la fii xubbihi xubb boobu bu ko firee sopp de xaplonku 8 la ba 2 la muy 10 sidda ba ca kaw di 2 muy 12 ans bi nabi amee 12 ans ànd naag bàyyi taxam Abu Talib dem dëkk bu ñuy wax Saam ba ñu demee yegg nañ fu kenn mos a yegg xam nga booba Saam nu mel capital ba fa pale Ablaye Wade ba ne foofu lañ tuddee Bosra bunt bi mooy Caaroy ak Pikine boo dul nit ku foor boo ñëwee di jënd wala ngay jaay dañ naan la yemal Caaroy fa buur ba ne doo fa yegg Rasulullah bi mu àndee baayam Abu Talib ànd ak moom ñu dem ba ca buntu pale ba ñu ne Alaaji Maalik tam mu ne Bosra yegg nañ fa sawi isami ñi way mucc ndax leer gi ci yonent bi moo impressionné nit ñi ñu di ko xool ba fàtte ne nit a ngi dugg ci place bu ñuy tere gis nga boo dëkkee ca gaani boo fa dëkkee fële ca wàll wa Rasulullah taxaw fii bu ne gees jox taxaw day mel ni projecteur lampe bu ñu diital ca gaani da ngay seen néeg ya jëm bi dafa am leer gu ciy jógee naan ray ni ambulance buy daw ci tali digg lëndam oxset ni muy mel bu nabi dee dox noonu lay mel yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne damaa jël yére yonent bi di ko fóot ci sama biir néeg di ko ñaw guddi nabee nga ca jàkka ja ma dem ba mu yàgg poussé ba wadd ma wër raas ci néeg bi gisuma ko ma ne jaru may sonn lamp yi mooy jëw rasulillahi bu génnee ci jàkk ji balaa yegsi ci néeg bi ma gis li may seet nabi na asalaamaaleykum ñaanal sahaaba yi teg tànkam ci bunt bi rek leer gi tàppe ci néeg bi mu naan ray ay sa di jéen fu seen pusa bi naan ray mu ne waay sama njool mi sayyidul wujudi wa xiblati shuhudi kenn du nabi du kenn